ndax xam ngeen ne adina bi ñuy dund matériel la ta matériel bi gën ci adina mooy nga tombé jigéen ju baax aduna bi ñuy dund matériel la matériel bi fi gën mooy yàlla wërsëgal gën la soxna su baax soxna su am diine soxna su am yar bu am teggin bu am sutura te jàmbaare lool dinañ ci joxe ay misaal insha allah yenta salaa salaam dellu wax ne istawsu bi nisa xayra dee leen dénkonte ak diisoo seen soxna ak seen soxna yi ci lu baax kon gis ngeen de islam ni mu commencé xëcc jigéen ak valeur bi mu ko commencé jox ak place bi mu ko commencé teg muy place bu kawe parce que sallallahu alayhi wa sallam bu ne dee leen diisoo ak a waxtaan ak seen soxna yi loolu déggin la laaj moo dina góor mënuta dem sans jigéen waaye itam bépp kër boo xam ne borom kër ga bëgg na kër ga neex na fexe déggoog soxna tey waxtaan ak moom nëbboo bañ a am te mbokk jigéen ñi say secret la boo xamante ne nii am na fu mu war a àgg foo xam ne yow ko góor gi yow yaa rek yaa war a xam sa soxna na mu mel biir ak biti yow ko jigéen gi yow rek yaa war a xam sa jëkkër na mu mel biir ak biti lan moo tax Aliou wax ne dama bëgg a yow Fatima su ma deewee nga sangam parce que du bari tey si sangkat yi ñooy sang nit gis si kañuy sang leneen bés ñëw rek ñu toog di ko waxtaane ay diw ba ma koy sang nangam nangam gis nga de est ce que bu ko jabaram defoon dina àgg foofu déedéet bu ko jëkkër ak defaroon jabaram ndax loolu nañ koy waxtaane déedéet moo tax yéen jigéen ñi beneen leçon ngi noonu jël leen xawma fu ngeen toll ak seen borom kër yi waaye na gën a pire si fexe déggoog ñoom parce que yéen ñeeyi ne fondation bi nga xam ne su ngeen dof loo ba jëkkër ci seen loxo yi di ngeen ko bëgg a dab wutalee te nag yéenay jur te la ngeen di jur ëllëg yaakaar naa ne da ngeen bëgg yàlla def si barke ñu bokk si ñoo xamee adina bi da leen di tiitaroo wala waxuma dëkk réew ma sax bu ñu dëkk de waaye adina bi da leen di tiitaroo muy lu jar a bàyyi xel kon jigéen gis ngeen ne que islam commencé valorisé ak fi mu ko commencé teg te ñu wax ne adina góor boo fi gis tey jii ñu koy tudd turam siiw xam leen ne sa suufam boo fa demee am na jigéen ju baax joo xamee moo ko jàppale ba tax ñu koy tudd tey ba tax ñu koy tudd tey kon nag lii bokk na si nga xam ne islam ñëw na di ko yëkkatee jigéen xam ngeen ne imaam moom soxlawu ji waaye nag bi muy jàng xam ngeen ne da doon jënd kaye di paas di wàcc àllarba laay laaj tey jox na leen àllarba jox leen àllarba aaway nag laa jàkkaarlu bu ma amee dinaa xam bu ma amul yéen wasalaam su ma commencé sama aay bi nag ba pare ku ma jox ma joxe ah
Yeah.